aywa mbokki téléspectateurs yi mbokki internet yi mbokk yi ñu topp ci seen chaîne bii di Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara ba léegi ñu ngi ci seen màggal ñu ngi ci màggal Touba édition 2024 ànd ceeg mbokki taalibe yi ànd ceeg mbokki jullit yi suba ba léegi comme ni nga gisee ñu ngi ci reportage yi ñu ngi nag actuellement fii nga xamante mooy kër sëñ Cheikh Awa Balla mu sëriñ Moustapha mu sëñ Bachir Mbacké ñu ànd na kenn ci jëwri ni muy sëriñ Thierno Diop sëñ Thierno Diop nag incha allah rabbi dana waxtaan ak ñun ci point yoo xamante ne yu wutee la tamana façon sëriñ Thierno ñu ngi lay ziar baax di la bëggee. jërëjëfati ñu ngi lay ziar bu baax di leen ndokkeel di kontaan tamit ci télé bi ndax kenn ku ci nekk gis na leeral yi Serigne Touba yi nga xamee ni moom lay jël fii ci dëkk bi muy télé boo xamee ni bokkoon na ci li Serigne Touba di ñaan ci dëkk bi mooy li nga xamee ni bëgg na ko te jaam ñëpp di ci am wax dëgg yàlla muy seen liggéey ngeen ñëw tey ci kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbackeem sëñ Moustapha Bassirou loolu doon loo xamee ni lu rëy la kon dañuy xam ni Moustapha mi nga bokk àndal ci daara ji la kon wax dëgg yàlla noo ngi leen di dalal bu baax a baax. jërëjëf merci beaucoup sëñ Thierno comme ni nga ko waxee ñu ngi ci kër sëñ Cheikh Awa Balla màggal Touba 2024 nan mooy préparation bi nga xamante ni def ngeen ko ba tey ñu agsi fii nii ci maanaam ngoon gi. waaw préparation bi mooy li ñu jëkkee rek ci moom di ko sant di ko gërëm fii daanaka boo xoolee 2001 la ko sëriñ bi sant. 2001 waaw 2001 waaye 2001 boobu ba nëgëni si ñu toll kenn ku ci nekk mooy at mu jot dañuy gis muy gën a yokku gi muy yokku dara ludul ci taraanga yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yi nga xamee ni moom la bokk woote ndax ku xool ni bis bi kun ni Cheikh Moustapha Bassirou mooy sa waajur di nga am pas-pas boo xam ni muy liggéeyal sëñ Touba moom nag da ciy doon jàmbaar joo xam ni day wax ni ñaari bis rek laay woote muy màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak gàmmu gi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy defal ndax loolu la am ndigal waaye loolu mu am ndigal nag dafa bokk ci waañ wi ngeen di seen ay nit ñoo xamee ni tey fu ne la ñuy bokk di jóge waaye bokk gi ñuy bokk di jóge fu ne sëriñ bi daanaka day jël ay millions di ko def ci li Serigne Touba ni woon nañu tàmbalee ca ganaar ba ci gëléem loo ci man nang ma ko defal sey boo dëkkee ci kër gi ak koñ beeg lépp dinañ yëg ni Cheikh Awa Balla Mbacke la muy defal maamam ju tedd ji di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul dara du manqué boo xoolee kër gi ni mu toll lépp fële ngay seen na le tey ak gétt la goo xam ne ay xaraki ay nagaki gëléem lan fay rey boo génnee fii tey am na pàkk boo xamee ni sëriñ bi da koy duy ba mu fees ci ay taranga te taranga yooyu kenn rek la koy defal muy maamam ñii taxaw ci suñu wet Saalum la ñu dëkk ñu ngi dëkk ba Kër Biraan da ngay dem ba Ndofaan waaye ñoom it ay daayira lan yu amee seen pas-pas ak nangoo liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñee yor café ga ak fi nga jëkkoon a jaar yëpp ay daayira lan waaye sëriñ bi jàngal na leen liggéey ñee nag ñooy lakk xar yi waaye ñoom it sëriñ bi da leen a jël ca dëkk ba nga xam ni Pout gënu dëkk ñoom it restaurant lañ fa yor maanaam toog di def yu mel nii waaye sëñ bi day yëkkati xaalis bu bari fay leen ni leen nañu tëj loola nuy def ñëw ko ci bisu Serigne Touba di lakk di jox jaami yàlla yi. waaw macha allah yaakaar naa ne kon internet yi loolu kon li muy tekk mooy sëñ Cheikh Awa Balla dafa am pas-pas boo xamante ni pas-pas bu dëgër waaye lépp tam mu jëlee ko ci waajuram bu tedd muy Cheikh Moustapha Bachir bi nga xamante ni jàmbaari l'islam la mais mën nañoo xam ndax kon wax nga ñu ci wàllu bernde yi mais biñ xëyee tamit lan mooy li nga xamante ni njëkk nañ koo def fii ci kër gi. waaw bi ñu xëyee mooy jàng nañ alxuraan gi nga xamee ni wax dëgg yàlla mooy la sëriñ bi sàkku ci moom kuréel yi nga xam ne tamit mooy kuréelu daayira bi jàng nañ tamit li naan xasida yi sëriñ Touba yi waxtaane tamit lan mooy njëriñal bis bi ndax mbaar moomu ngeen seen tey moom la ñu defoon cérémonie bi maanaam bi ñu waxtaanee tamit njëriñul bis bi muy li waral màggal gi dëgg sëriñ bi mu paree tamit ñi nga xamee ne ay imam lan te dëkk ba di Pout kenn ku ci nekk ñëwal sëriñ bi ku ne ci jox nañ la kàddu nga ñëw wax sa yëg-yëg ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak sëriñ bi maanaam ni nga xamee ne daal borom bi bëgg na ñu koy defale ci màggal gi ci fii ci dëkk bi nu xëyee moom loolu tàmbali nañ ci ba nga xam ne dara manqué wu. waaw macha allah mu am solo lool nga xam ne ñu ngi fi mu toll nii ci ngoon gi mais sëñ Thierno bu ñu xoolee kon macha allah lépp jaar na ci yoon lépp tamit neex na bernde yi mat na te itam taalib yëpp kontaan nañ kon lan ngay dénkaat ñi nga xamante ñoom ñooy mbokk taalibe ak mbokk jullit yi ngir ñu gën a waajaat bis bi aussi. waaw bis bi tey jii lañ koy tàmbali waaj ko jëm déwén ndax sëñ Touba danoo deselatul dara ci àdduna ndax tukkeem bi bis bi sëñ Touba dong ko am di ko woote
maanaam góor yàlla yëpp a baax koo ci tudd waaye benn bis nag nga tànn ko ni bis bii bu ñëwatee na ngeen ma ko santale yàlla waaye bis boobu ni santale yàlla gars yi dañoo war a xam ne bisub lan la mooy bisub nattu boo xam ne dañ koo génne fii di ko yóbbu mu ni bis bii ñu nga xamee ni ci laa jote ay nattu bu dikkatee na ngeen ma ci santale yàlla kon sant googu Serigne Touba di santale yàlla sant ko ci bànneex waaye da koo sant ci ñu berndeel ko bernde yooyu ci jaami yàlla yi la jëm dani boo demee ba amoo loo ca def na nga taxaw fanuy berndee di defar bernde yi nga lekk ba suur santale ko yàlla kon loolu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul rek moo ko am kon ku am ku tol noonu bis bii ñu am ko yoonu murit bu ñuy am valeur bu ñuy wax ci àdduna mooy màggal Touba kon ñun ñii di ay taalibe dañoo war a jaajuwaat toppaat sunu sëriñ bii nga xam ni amuñu lu dul moom te bis bii jaral ko lu ne kon kenn ku ci nekk nga jaajuwaat takkaat sa ndig takkaat sa laxasaay xam ni bis bi bisu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la kenn bañ ñu cee man ñu di ko waaj déwén ku yor dërëm denc ku yor ñaar téeméer denc ku yor junni denc ba bis bi ñëw dina mën a doon dara no ànd liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ndax moom mii kat ku dem mu dem ku demut mu dem xaarul kenn waaye lu waay ñëw nag mu defal la ko ci Sëriñ Tuubaa daal di ànd ak yow. mais su boobaa daayira yi comme ni nga ko waxee ni dañuy daje par ajjuma di maanaam dajale wala dañuy bàyyi ba ñëw fii rek joxeendoo lépp. nan lay waaw xam nga daayira yi du benn daayira kenn ku ci nekk da nga nekk ca gox ba nga nekk yaa xam alxamis ngay daje waaye daje gi ngay daje moom da ngay fexe yow bu màggal jotee bu desee ay fan boo ñëwee ci sëriñ bi ngay door a jébbale maanaam sa addiyee ci sëriñ bi avant màggal gi la ñuy jébbale seen am na ñoo xam ne bu nee suba la wala ginnaaw suba la wala bu nee juróom-benn fan a ci des ñoom it ñoon la ñuy jébbale seen addiyee ci sëriñ bi waaye maanaam moom sëriñ moom xaarul kenn sëñ bi xaarul kenn sëñ bi xaarul kenn mun bu nu dajaloo ñun ñëpp moo nuy man waaw nin ko yaakaaree adduna ak alaxira noonu la ñu mënee ci bis bi ba neexut a dab ndax ku jël ay millions def ko ci bisu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bii te bi nga koy jënd daayira yi amul jënd jëwrin joo xam ne bi sëriñ bi wuti ay nag wala muy wuti xar wax na leen nii laay jënd wala nangam da ngay jekki-jekki rek mu jóor ci kii bi nga ñëw nit sëñ bi mooy teral nitam ba nga xam ni jëwrinam wala keneen boo ko xoolee maanaam day yëkkati turam foo xam ni nit ñi dañuy defe ni sax jëwrinam yi ñoo toll noonu te ndeke sëriñ bi mbaaxam ak liggéeyam ak bëgg sëñ Tuubaa ci màggal gi ak di ko liggéeyal moo tax mu jël màggal gi teg ko foo xam ni bu jëwrinam génnee day tiitaru sax jàpp ni moom la te fekk yoo moom rek waaw macha allah kon sëñ Cheikh Awa Balla rek sëñ Cheikh da kontaan nañ trop ba jox la rek nga daal def say dernier mot tàggoo bu du tàggatoo ba incha allah rabbi rek waaw nu ngi sant bu baax tamit di sant soxnay boppam ndax ñoom ñii ñoo nekk ci waañ wi wone ab liggéey ñu jiital ci ku mel ni soxna picc ak ñi mu àndal buñ ci tuddee soxna picc soxna mbeen day yóbbaale ñëpp ndax ñoom it wax dëgg yàlla ay nit a ngi ci ju jógee yeneen i dëkk ñu yaatal leen yokku liggéey bi ba liggéey bi gën a yaatu kon ñoom it ñu ngi leen di sant jigéen ñi daayira yee ngeen seen ñoom deeni biram ndaw lañ dëkk waaye ñoom it ni ba ñu ñëwee dañoo bàyyi seen lépp àndandoo takku nekk ci waañ wi ndax ku ne xam na ni waañ wi tàng na jamono ji tàng na te màggal gi ku ne ci yaa ngi doon def mission naan ndox mi naan nangam gis nga yàlla ji bu fekkoon ndox mu tàng lay taw nit ñi tey la ñuy gën a màggal ngir ki leen ko jaral muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mi demoon Gabon Conakry Mayombe Limbirwili Galwa Koutumé Dawme seexal ñetti téeméeri cheikh ak fukk ak ñett kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasulullah kon lu ci waay jëf ànd koog moom Serigne Touba rek lay fay loolu mooy kaddu gi nga xam ne mooy kaddu mujj fii daal moom saf nan sàpp ci Serigne Touba dañoo ngi ñaan nag Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké yàlla guddal fanam tamay ko wér moo neex a yaakaar moo neex a doyloo moo neex a gëm ndax jàmbaar la joo xam ne am na ngërëmal baayam yi am na ngërëmal magam yi nga xam ne ñoo fi ne kër sëñ Moussa nga ne sëriñ Moussa gërëm na ko te teraanga yii muy def nii ci këram bokkul ak addiye ji muy yóbbul ay magam ak ji muy yóbbul sëñ Muntaxa ak ay waajuram ñun ñi ko yaakaar ku xool ci moom di nga xam ni Serigne Touba Mbacké la mu ni woon samay sët sibtu ko sibtu Rasulullaay ay subada samay sët ak sët Rasulullaay benn la boo ko ne jàkk rek xam loolu kon yëg-yëg jooju la ñu am yéen it ñu ngi leen di sant di leen gërëm
di wax ni liggéey bii ngeen di liggéey dafa bokk ci liggéey sëñ Touba ndax bu njëkk benn rajo fi nekkoon te bala koo Touba soxla day metti lool léegi weesu noon ay rajo ay télé yi ñëw ba pare ñay nekk ci télé yi di dooni taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon loolu suñ ñaanu sëñ Touba la kon yéen a ngi ci biir jërëjëfati macha allah vraiment sëñ Thierno ñun ñi kontaan nañ boo gisee mbooloo mi ña nga ne ñëpp ñu ngi fetesu ngir maanaam béggin bég ci li nga xamante ni vraiment yaa ngi ko doon wax loolu am na solo trop kon mbokk yi noonu rek la fii la ko sëñ Cheikh Awa Balla gis ngeen suñ mbokk donge ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ndeysaan tamit waaye bu Thierno waxee rek waxal na ñëpp kon bu ko defee xam naa ni dana gën a yaatu dana gën a am solo seen émission la woon spécial Magal Touba édition 2024 ñëwoon tey fii ci kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke ibnu Cheikh Mouhamed Moustapha Bachir Mbacke àndoon ceeg seen chaîne bii di Jàngat TV kon mbokk yi jërë ngeen jëf Moustapha Diop xam naa da nga may topp ci kanam rek bu ko defee ñu daal dugg ci biir nag wan leen waañ bi wan leen aussi tamit four bi nga xamante fa la ñuy préparé yëfi njóobee ni wan leen gétt gi wan leen lépp loo xamante ni mi ngi ci kër gi léegi-léegi lay doon mbokk yi ànd ak seen réalisateur Moustapha Diop am fii mooy fan fii mooy pour bi nga xamee ni mooy pour Doudou Mbengue yàlla dogal ku ne di ko soxla mu nekk puut yor ci loo xamee ni lu rëy la waaye liggéey bi fépp a koy soxla hôtel yeeg société yeeg ñëpp ñoo koy soxla ndax kenn ku ci nekk xam na liggéeyam ci rafetaayam ay tegginam mu yor ci équipe bii nga xamee ni da ngeen a fekk sax ñenn ñi wàcc dem di noppalu ba mu des moom mii di Daouda ak sama doom ji Médoune moom it ak Dédé ñoom ñooy ñi nga xamee ni ñoo nekk fii tey bu ngeen fi ñëwoon ci suba bi ñuy waaj a añ fii doy na waar ndax moom yàlla da ko dimbali defal ko loo xamee ni jar naa sant jar naa ñaanal ndax xar ni mu koy def dafa yéeme da ngay mel ni da ngaa dem Mauritanie xam nga li tax ñu déplacé ko indi pour bi boo laalee yëf yi day am nu muy mel ndax am na dëkk yoo xam ne ku fi daal da ngay laajte duudu ku ne naan duudu waaye nag duudoo ngi nii ku xool duudu xam ni uy kon duudoo ngi noonu duudu yow yaay defar yu baax yi waaw ñooy jéem ci affaire yi nii rek xam nga màggalu sëñ bi moom lu ci waay def rek xeeb na ko vraiment nag fu mu nekk nii ñoo tax bi ñu sëñ bi woowee nañu fu mu ne dañu bëgg ñu gérer yenn affaires yi vraiment dañ cee ànd ak cawarte ànd ceeg wóolute voilà affaire yaa ngi noonu def fruit miche wi naar yu neex macha allah voilà mu ngi noonu daal ma ne ko mu ngi noonu booli yee nekk noonu waaw kër sëñ Cheikh moom boo fi ñëwee da ngay xam ne fu mu nekk nii voilà léegi yéen lii kañ ngeen ko commencé ci ngoon gi ngeen commencé wala ci suba waaw depuis démb ci suba ñu ngi miche wi depuis démb ci suba waaw plus de centaine de xar depuis démb ci suba ba léegi ñu ngi miche wi voilà mu ngi noonu defar nañ reeru démb defar nañ añu tay reeru tay voilà mu ngi nii reeri tay moo nekk bool yi voilà démb ba léegi daal gaa yaa ngi liggéey macha allah ñu ngi miche wi voilà macha allah kon kooku moom mooy Doudou Moustapha yaa ko gis nga tam pour bi ni mel dégg nga nee na def nañ ci ay centaine de xar nekk nee na démb ba léegi ñu ngi miche wi démb ba léegi ñu ngi lakk xam naa nag moom bu si karamee tuuti ñun tamit dañuy daal dem jël place rek toog daal di xaar ci li nga xam ne mooy miche wi ndax sama sëñ Moustapha Diop moom xam naa dana ci kontaan sama réalisateur kon Thierno bu ko defee dañuy continuer dem ci beneen bërëb rek ñu xalaat foofu incha allah voilà